تذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير، ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر، ويصفو العلم راقراقا ويسقي دوحة العمر، فيمحو الكون ظلمته وتشرق بسمة الفجر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa kër Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbaye, maam Cheikh Mbaye ci Louga, mbokki Sénégal, mbokki umma islamiya, ñu ngi dikkati ci causerie ak conférence yi nga xam ne dañ ko daan def, toogoon def benn istiraaxa, ndaxam sax istiraaxa comme ci conférence yi, waaye daf ñu fekkoon ci beneen liggéey ci toolu islam ba taxoon ñu defoon pause boobu. tey nag ñu dikkaat di ko yeggalee muy série conférence yi ak causerie yi. ñu tànnaloon leen benn mawdu tey, ndax mawaadi yi ñuy tànn dafay concerner monde islamique bi yëpp ak al qadaya al islamia fi al ulum al islamia, ci science islamique, ak bindi mag ñi ci Sénégal ak ci Afrique ak mag ñi en général. ñuy jéem a seet ci anam yi nga xam ne dafa laal al ulum al islamia bu soobee yàlla. ñuy tànn sujet yoo xam ne dafay intéressé jullit ñi, incha allah ñu tanaawul ko, jéem koo gàttal léeg-léeg ba nit ñi man koo topp bu soobee yàlla. mawdu bi ñu leen indiloon tey mooy ci Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbaye, maam Cheikh Mbaye, madhabuhu fi tasawuf wa aqidatuhu. lan mooy école juridique bu maam Cheikh Mbaye, lan la toppoon ak ban jaarwaay la doon jaar ci wàllu tasawuf, fu mu tegoon tànkam, ak ci pas-pasamit lan la woon ci diine islam. maam Cheikh radiyallahu anhu ci wàllu fiqh moom al madhabul maliki la toppoon, kon kooku mooy madhabam ci wàllu fiqh. bu dee ci wàllu fiqh googu ba tey ci wàllu àtte yi, daana jëfandikoo téere bi nga xam ne mooy tuhfatul hukam ibn Asim di ci àtte woo, ak it muxtasar Xalil, rawatina lu aju ci shurut al-qada ak ahkaam yi. naka noonu Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbaye ci wàllu tasawuf daana def tasawufu sunni, nga xam ne tasawuf bi mu def dara raxu ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tegoon. te ci wàllu aqida ñu ngi toppoon al madhabul ash'ari. loolu li koy fedd li mooy waxam ji nga xam ne moom la wax ci abyaat yi di ñëw, mu ne man kaana yaqilu mawjudan wa yaftakiru fihi yusawwiruhu shakhsan lahu suwaru
وذا المشبه ربا لا يماثله شيء يسبحه الأملاك والبشر من يعتقد عدما محضا سريرته فذا المعطل من ينشي ويقتدر ومن يكن عاقلا ربا له قدم بقى مخالفة سمع كذا بصر أما المشبه فالأعصى المعطل فالأعمى الموحد يرضي من له الكبر فوفو سرين بني كيف كو خامني داغا توك دي خلات خلو di xalaat ci aji nekk ji muy suñ borom tabaraka wa taala boo ci xalaat nga xam ne xel kese nga jëfandikoo ko sa ruux jëfandikoo sa xol nee na bu yàggee mën nga koo jàppe ab doomu aadama bu am jëmm bu boobaa melal nga buur boo xam ne dara melul ne moom dara niru ko ndax ni mu ko waxee ci alquran laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir bu boobaa kon génne nga ci loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala na nga ko waroon a jàppe da nga caa génn nga jàppe ko jëmmi doomu aadama te borom boobu mooy ki nga xam ne malaayika yi ak mbooleem nit ñi dañ koy sàbbaal wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum léegi amul lenn loo xam ne du ko sàbbaal waaye bu ngeen dégg bu ngeen xam ne ñu ngi koy sàbbaal nit ñeeg malaayika yépp képp koo xam ne nag dangaa jàpp ne suñ boroom adam la wala ci adam la jóge ni doomu aadama nekkee adam nga xam ne ca njëlbéen bu dara suñ boroom ci ñàkk a nekk dara gi ñàkk a nekk dara mu bind ko mu nekk doomu aadama ku jàppee noonu suñ boroom ne du woon dara bu njëkk bu boobaa def nga ko mu mel ne doomu aadama ba tey te bu boobaa it limité nga ay mayam ak man-manam kooka nag limité na man-manu suñ borom ak kàttanam